jërë ngeen jëf ci teewlu bi ami site internet suñu live tv li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy do rek parrainage yi nga xamante ne rek parti yëpp a ngi koy wutali nag ci askan wi niki tey jii kii di Amadou Ba nag ginnaaw wàcc bi nga xamante ne rek wàccoon na ko doon uuti li nga xamante ne nag moom mooy parrain ndaw ñi nag dañ koo daal di yuuxoo ba noppi rek di leen sonkoriser mu mel ni jamono ji nag fii ci réewum Sénégal rawatina nag fépp foo dem rek kii di Ousmane Sonko daal dina fay teg tànk ndax kii di Amadou Ba mi nga xamante ne rek moom moo nekk poulain Macky Sall te Macky ngem ko nag ngir mu dem ci jongante présidentielle ñu doon ma ci atum 2024 ndaw yi daal dinañ koy sonkoriser bu baax foofu ca salle ba ginnaaw rek bi mu doon amal ab parrainage am mu nekk nag ndam loo xamante ne rek kii di Ousmane Sonko amati na ko naam sax nekkul nag ci terrain bi ginnaaw mi ngi ca sërilam foofu ca Cap Manuel waaye nag ma ngay wéy di def effet bu baax nag ci réew mi ak ci bitim réew ndax ñëpp rek ñu ngi daal di tudd turam rawatina nag jamono ji parti bi di APR fépp foo xamante ne dem nañ fa rek dinañ leen wax du fii yuuxu leen ba noppi rek di leen di sonkoriser jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification ngir amaat yeneen info